waaw Mansour Ba léegi mooy sama promoteur yéen sama fans yi waaj leen bu baax combat Modou Lo Siteu dama ciy bëre man ak Cheikh Niang mais ñi dëkk Géejawaay di siisu ci li ma yàlla may ku ci sa xol di kolobanti leen jëlal avance bi ma dóor la ndey ba nga dee suul sa ndey ci stade bi daw ma ndey loolu man duma ragal waaw Géejawaay titre foncier lan fi am fi titre daw ma ci ndey kenn voilà amaa gëm ndey sama bopp ba yegg si fii voilà nit nag yaay sagal sa bopp am na yu bëri yoo xam doxuma ci man dama am fulla dama am fayda dama am kenn du ma dégg ci ñàkk fayda kon amaana mooy loolu gars yi nañuy nangul nit ñi soxorante bi ëpp na yow joxoo bébé Elton mu lekk joxoo ko mu naan mu def ba Sénégal yëpp xam ko jàppoo ci vie mosoo koo may 100 francs bu koo soxoree li ko yàlla may ba mu jaral la ngay def massacre bëgg coow naan da ngay def humilier bébé Elton kenn mënuma humilier fii xale laa 2012 laa judd am naa doole soxor naa ku ci nangul li ma yàlla may ñëwal suul tànk yi nga jël avance ma suul sa ndey ci stade bi tàppetuma ndey loolu da ngay nangu rek ñu ànd nangoo nga xam noo ndey loolee gëw ma ndey kenn man sam bopp laa gëm gëw ma benn boo gëmul sa bopp doo dem làmb dafa am ay réalité di nga war a sàmb sa carrière naan da ngay topp benn mbër